wa ñi yek kenn ko xamne xamna aji sar bu bax umpañam la ñu fassiyena sik ak mom waxtaan sa digeunte ak aji ci walu mbokk lan la aji man umpañam la ndax nijaayam la doon seyel ci jikir wa bu nekk ak mom jikir tamit ndax aji nekkone jikir aja avant muy ñew Dakar bi mu ñëwé nek ci fir bobu man ma ngi yor fofu restaurant bima fa yoré restaurant gisante ak nijaay ñi bëggante mom mu ñëw nek ci man avant bobu nijaam taxo ko ma bi mu nekké ci man daan ma jappalé ba mu yagg mu ne liggéey bi dafa metti fekk ci fan yooyu noonu jëloon na fa téléphone jambo boo xam ne ni iPhone la woon ba xalee góori mool yooyu sax indi woon fa ay xeex ñi xeex fofu ay xeex yu metti ñu jël ko rawale ko yóbbu ko benn dëkk bu ñuy wax yaayam ca gannaaw jifiir ci côté booy dem palma ki Fimela Fimela ma nga ci côté yoonu campement ndangam léegi bi mu nekkee foofu ba mu yàgg mu jugee fa na day dem fii Dakar benn dëkk bu ñuy wax benn koñ bu ñuy wax Grand Yoff la wax na fa lay dem Grand Yoff benn tantam moo fa nekk yoroon fa restaurant moom tamit bi mu ñëwee yàggu fa dara mu daal di na day dem pikin wuti foofu liggéey ci benn magu yaayam mu bàyyi foofu tantam bi ne Grand Yoff bi mu demee pikin ci magu yaayam bi mu liggéey foofu tuuti ne am na liggéey mu woo sama ja kër ne ko am na liggéey ci benn salon massage bim ne am na liggéey ci salon massage ma jëkkër ne ko waa baax ñu ne kenn dafa xamul loo bëgg ndax lu ñu ne dégg tey suba ñu déggee te la ca def buggoo liggéey mu ne ko fii moom dinaa fi liggéey ñu dem ay fan benn xaritam ne ma aji de nee ma instant bi dafa am beuve ndax day maa fekku ñu wax Ousmane Sonko mu ne ko kooku ci lan lay liggéey man sax waykat la mu ne ma kooku ci ministre affaire ministre politique yi lay liggéey ma ne ko ah mu ne ma waaw ma ne ko kon baax na yàlla ko ci yàlla jàppale ñu demaat ba ca kanam mu woote waab ci sama téléphone boobu nijaay mi rul téléphone bi mu wootee sama téléphone ma ne ko kooka na doomu jàmbur mu ne ma waa tante ma ne ko sapa ñu nuyente pare ndax sama téléphone bi bu ma la deful bu ma ko yokkul def ko mais libre du ma la dégg mooy téléphone yi doon jar 5000 kii simple Italie ma ne ko xaa ma jox la sani jaay mu ne ma jox ma ko may dem ca mbaar mi fu ma doon toggee noonu ci am mbaar boobu maa ngi togg añcee bu kecca ma yëkkati nii sama cin téléphone bi ma ko wuyee par ma yëkkati ko jox ko ni jaayam ñëw nag sëgg foofu di yekk ma dégg ci téléphone mu naan ni jaayam man di ni jaay dafa am liggéey buñ ma bëgg a def loo nijaayam ne ko loolu ban liggéey la mu ne ko liggéey bi de dañ ne Ousmane Sonko bi may maase naa ko waxal dara nijaayam ne ko bu fekkee loolu la nañ la ci jox loo xam ne bu ëllëgee dina la mën a jëri ma sëggi xool ko ne ko mu ne ko nañ la jox boo xam ne ni bu ëllëgee dinañ ci mën a jëriñu fan njaboot jëriñu ci ndax alalu politique alalu baytimaan la dégg maam alalu baytimaan la loo ci laaj dañ la koy jox tuñ la jox ne alalu aaduna bi lépp lañ la jox mu daal ne ko waa baax na ñu teg ci ay fan ma ne ko yow aji li mu koy waxal ku nekk nga wax aji songo te wax ji mi ngi bëgg a bëri kii lii muy def nii lan la mu ne ma sa yoneeku ci man xam naa da ngaa mu sa teg bët sama famille bi ma ne ko man amoon may tegan teg bët ci sa famille parce que man sa famille ma ne ko man soxna dongu laaj kon ooma leen lu ma ci lu ma ci dogalul mu ne ma yow sax da nga waxoon da nga bëgg a def commerce sax ma ne ko waaw ma ne ko est ce que xam nga benn mbir mu ne ah ma ne ko Ciowli bu yemul fii man dina fexe ba dinaa dem wax ne yow aji lii ay fen la mu ne ma ah ma ne ko waaw mu ne am nga fi tam ma ne ko capable naa lu ëpp loolu mos naa la bexaañ xeer mu ne waaw ma ne ko bii paa dinaa dem ma wax ne lii du dëgg mu ne ma dinaa xam ndax am nga fit boobu ma ne ko am naa ko mu ne ma ndax sa commerce bi nga doon wax yaa ngi ci ma ne ko maa ngi boobu léegi maa ngi la ko wax lijjanti woo ko mu ne ma dinaa la jox 300,000 nga liggéey daga bàyyi ma ay waxi aji saar bu ci wax ma ne ko dinaa ci wax bu dee moo tax nga jox ma 300,000 denc leen seen 300,000 dinaa wax ba sàggar xeeñ man dëkk ñu may wax nii xam naa ne soom suñ ko déggee sax dinañ xam ne man sama baab la ndax maa ko wax jaay ma xam na ma ay famille xam nañ ma mais li muy wax nëbbuma ko laaxuma ko moom moo ko def man maa ko wax waaw. Kon daal mbir mi yow jàpp nga ne nag complot la bu leer. Bu leer ni mi di ndax nijaayam ci la bokk. Bu leer ni mi di laa la wax nii foofu maa ñëw ba fii maa ko wax.
légi nak bobu légui nak yow amul ay menaces ak dara yu dal sa kaw kenn waxuma dara waaw kay légui Adji Sarr mom amul len ben xibar ci mom man de deg ko mo ben xibar ci mom est ce que nijaayam bobu man nan xam kan la ah nijaayam no deug yalla mom munuma joxet wax su ngeen ko gisee daal mi ngi ji fir su ngeen ko bëggee gis tamit mi ngi ji fir su ngeen diggee ji fir moom su di ngeen xam lan la nijaayam boobu di liggéey nijaayam boobu day dem ci teran maare gi day dem ci di maare gi waaw li yan ci kàddu nga bëgg a yokk ci mbir mi rek pour mu gën a leer man daal li ma ci mën a wax mooy kan xale la mais xale bu yàgg luubal la mom aji lañ koy wax mais yeen Adji Sarr ngeen xam yeen wa Dakar yi koy wax Adji Sarr mais ñun aji Rabi Sarr lañ xam aji Rabi Sarr lañ xam xale bu yàgg luubal la te daawut tee loxom tamit teewuloon loxom bi dara da daan yóbbu daal li ma ci gën a xam daal mooy kenn gor booy lekk lekkal lu lew man daal loolu laa xamoon comme lu ma koy wax waaw maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci leeral yi ñu indil jërëjëf Bye, no, I don't know.